ñaa ak amul yàqal ndeysaan waaye ku jur doom deewoo ndeysaan jëlama xale yi waaw noonu la su amee 48 heures waaw waaw loolu la ci biir mais nag yàlla baax na ndeysaan mi ngi noonu ndeysaan ndeysaan mi ngi noonu Boy Niang ak amul yàqal ak Boy Niang waaw Boy Niang ak yow ndam la jëlee fii amul yàqal ak Boy Niang amul yàqal moom ngeen jàkkaarloo noonu Boy Niang moo nekk noonu ñaari xale yaa ngi léewtoo bu dib ari baa ngi leen wax ñu leen bëre leen ndeysaan amul yàqal ak Boy Niang waaye dafa mel amul yàqal am na lu mu bëgg a préparé Boy Niang moytul arrêt de coup bi ndeysaan attention méb na amul yàqal méb na léegi waaye Boy Niang dafa bëgg a dox si kawam amul yàqal ak Boy Niang attention Boy Niang méb na léegi waaye demul amul yàqal ak Boy Niang ba léegi ñaari xale yaa ngi lay waatoo ñoom ñaar ndeysaan kii jiital tànk droite kii jiital tànk gauche Boy Niang moo jiital tànk gauche noonu waaye amul yàqal ndeysaan moo jiital droite ñoom ñaar ñu ko damantay baaraam sa kaw amul yàqal ak Boy Niang ndeysaan amul yàqal ak Boy Niang waaye dafa mel ni amul yàqal taxawul waaye Boy Niang mu ngi bëgg a diriger combat bi ñëwaat nañ si làng gi ñëw nañ si digg géew bi ñu ngi lewtoo ñoom ñaar songo amagul kurpañ dalagul attention ndax Boy Niang dafa bëgg a dem wala déet attention amul yàqal ak Boy Niang ñaari xale yaa ngi bëre ñoom ñaar ñu ngay demantey baaraam ndeysaan mi ngi noonu amul yàqal ar ba woo na leen ne leen kaay leen si digg géew bi amul yàqal ak Boy Niang ar ba sifre waat na amul yàqal ak Boy Niang ba léegi ñoom ñaar ñu nga léewtoo ba am solo attention Boy Niang door na léegi Boy Niang ndeysaan mi ngi noonu Boy Niang signalé na waaye am na ndox bi muy jëli noonu ndeysaan attention Boy Niang ndax dafa bëgg a jeexal combat wala di attention Boy Niang door na Boy Niang attention Boy Niang ak ndeysaan ak amul yaakaar ñoom ñaar amul yàqal Boy Niang ak amul yàqal attention Boy Niang mu ngi koy ronu Boy Niang defal nank attention Boy Niang ak amul yàqal Boy Niang jàpp na si biir ngembala waaye amul yàqal jàppul fen ndeysaan amul yàqal mu ngi jël loxo bi teg ko sab suba waaye Boy Niang su ko na benn bëtu ëmam Boy Niang loolu ngay def ba wóor na Boy Niang ak amul yàqal ñaari xale yi amul yàqal mu ngi dóor amul yàqal mu ngi dóor si suuf mu ngi koy rokka si suuf attention Boy Niang ak amul yàqal attention Boy Niang bëgg na koo takk Boy Niang bëgg na koo takk léegi Boy Niang bëgg na jàpp sa biir ngemb la téye na ñaari ngemb waaye ki xam ne mooy amul yàqal da koo sol waaye Boy Niang mu ngi bëgg di forcer bëre bi Boy Niang ndax loolu ngay def ndax dina wóor ndeysaan ñaari xale yi ñu ngi leewtoo jàppante ndengeñante waaye Boy Niang fi mu ko àgg sori na Boy Niang fi mu ko àgg sori na Boy Niang ak amul yàqal Boy Niang loxo ba boo ko génnee du baax Boy Niang fi nga jàppoon si ngem ba baaxoon na waaye Boy Niang loxo droite bay jàpp loxo gauche bay jàpp loxo droite bi jàppul ndeysaan mu ngi noonu attention Boy Niang cey Boy Niang ak amul yàqal waaye amul yàqal mu ngi koy déglu Boy Niang mu ngi koy déglu attention amul yàqal mu ngi koy déglu Boy Niang ak amul yàqal mu ngi koy dóor
mu ngi dóor Boy Niang nga dóor ndeysaan waaye amul yàqal loxo boobu mu ko roose si kaw nee naa la bu doon technique bëri bu dëkk ngi fi ak bisab si boobu mu téye noonu mën naa déclenché mbot waaye fu Boy Niang téye si ngem moo baax loolu du ko mën a def waaye booy xool Boy Niang mooy jéem a imposé bëre bi foofu si kaw ndeysaan Boy Niang nengeñ min ka nengeñ foofu yàgg na waaye boo xoolee amul yaakaar mooy ko loolu gis nga mu nga bëgg a fël loxo bi bëgg a fël loos bi xam nga bu fëlee loos bi day bëgg mu dem Boy Niang dem ndeysaan amul yàqal ak Boy Niang ba léegi attention bëgg na ko songale Boy Niang li nga bëgg a def ndeysaan arbitre na combat bi bëri nañu 5 minutes ñoom ñaar ndeysaan mi ngi noonu arbitre ngi wax ak ay supporters ne leen def leen nànk ndeysaan mi ngi noonu am na solo Boy Niang ngi noonu mu ngi wax ak père am na lu muy wax ak moom ndeysaan Boy Niang ak amul yàqal Boy Niang ak amul yàqal gis nga bëre bi nga xam ne maanaam bëre nañ ko fi métaan nañu waaye dañuy ñëwaat léegi defaat deuxième round bi ndeysaan mi ngi noonu amul yàqal ak Boy Niang amul yàqal ak Boy Niang ay ca mbokk yi mi ngi noonu loolu am na solo ndeysaan jëlal loolu suñu drapeau suñu drapeau. waaw suñu drapeau bi. suñu drapeau dañ maa tuddee ko. tuddee wuñu sax dañoo delloo njukkal. tuddee wuñu dañoo delloo njukkal. ndax yow ku ne xam na sa diggante ak maas. maas boo xoolee boo xam mënoo man suma yaay nga suma mag nga suma xarit nga. dama lay delloo njukkal le 17 décembre. kon nag bëgg naa ñëpp ñu teel a ñëw ci stade bi jàppale ko nañ ñëwee en tant que promoteur bu ñu ñëwee en tant que journaliste. Abu sas naa la ko. damaa bëgg a xonjome stade bi na fees Abu. am stade bi na fees. waaye neex. buñ fàtte le 25 décembre. ci digg le 25 la. le 25 décembre. ci diggante Cité 205 ak Laye Bruxelles. ah Amadia war ngaa fàtte bisu Amadia bi. war bu baax bi bisu Amadia bi. ah war naa jóg. ay ca mu ngi noonu Boy Niang ak amul yaakaar ba léegi ñaari xale yi attention door na Boy Niang door na léegi Boy Niang ak amul yaakaar ba léegi ñoom ñaar man amul yaakaar amul yaakaar amul yaakaar ndeysaan mi ngi noonu attention Boy Niang bëgg na dox si kawam Boy Niang ak amul yaakaar attention door xeex ñoom ñaar ñu ngi xeex ñoom ñaar attention Boy Niang ak amul yaakaar attention door xeex Boy Niang ak amul yaakaar attention Boy Niang jël na ko Boy Niang door na ko attention amul yaakaar door na léegi ku yooyu bu dalee musiba amul yaakaar door na daan na ko la ilaha illallah oh dafa programme xeex bi ndeysaan
waaw jëli bëre na. Boy Niang. waaw Boy Niang. moo daan. amul yàqal moo daan amul yàqal daan Boy Niang. oh Boy Niang. waaye ndaanaan la mu ngi noonu. première défaite. Boy Niang ndeysaan mu ngi noonu Boy Niang. Boy Niang juga lamb noonu la. boo xoolee li nga mobilisé ak tey ji li nga bëre. bu dem nga mi-temps dellu si waat. loolu moo lay wan ne la bëri nga bërëm ndaanaan bëri nga bërëm champion. waaye noonu la. waaw ñaari ndamay dugg waaye benn ay génn. Ndeysaan mi ngi noonu ko sa Tapha Tine mu ngi koy jëli moom Boy Niang. Ndeysaan mi ngi noonu. oxo. Ndeysaan Boy Niang. oh Boy Niang jugal jàmbaar nga.